bi ñu xamee xàmmee la tàbbi ci seenum xel te nangu ko nangu seenub xol ñu yëngatu ngir loola yu ñàkk solo lay doon yoo xam ne mënoon naa tànn leneen lu ko ëppal njariñ àdduna ak àllaaxira ndax gis nañu ñoo xam ne ba ñuy xale rek gis nañu ñoo xam ne bi ñuy xale rek lañu daldi def seen yitte yépp ci way daldi am ku ñu tànn def ko muy seen royuwaay ñu di ko roy ci ay kàddoom ak i wayam daldi fas yéene mel ne kooka seen yitte yépp ñu jëme ko ci loola ba sax am na ci ñoo xam ne seeni waajur dañ leen ciy jàppale seen kilifay réew di leen ci jàppale ba di leen ci tegal ay neexal ñuy yoqamtiku jëm ci loolu am ci ñoo xam ne ña nga ca football ba nga xam ne ay xale lañuy doon waaye du tee loolu rek mooy nekk ci seenum xel ndax biñ tàmbalee mën a dox ab diir la leen seeni waajur wutal mooy bal nga xam ne loola ca lañu xàmmee di wéq ba xàmme rek ba xàmme rek xam ne li bal la boo xam ne des koy wéq rek ba télé bi di la ko wan nga gis ña koy liggéey di ko def mu daal di nekk ci sam xel loola rek daal di nekk sa bëgg fu bal yàqoo rek kër gi dootuñ am jàmm te wutalaatuñ la bal fekk ñoom ñoo la ci suuxat di ko defee nag bi nga xàmmee nag ba jëm mag loolu rek mooy nekk sa yitte ba am na ci xale yoo xam ne sax seeni waajur ñoo leen di jël yóbbu leen ci école yoo xam ne loola lañ leen fay jàngal nga xam ne football egg nañ ci ubbil koy école di ko xamle waaw di leen entraîné ci ay mbir yoo xam ne ñoom it loola ci lañu bëgg a jeexal seenu dund ba am ñoo xam ne sax ñoom it ñi ngi ci làmb ji nga xam ne ñoom it daanaka ay ndaw lañ waroon a mën a sax daani seen doole yëngutu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yëngutu barke mi ngi ci alxarakatu baraka waaye duñu ko def dañuy yaflu rek ak di tàggat seen yaram waajal seen bopp ngir bokk ñoom itam ci mbër yu mag yi nga xam ne li gën a bari ci ñoom sax ñaari seenum njàng du sotti waaw li gën a bari sax faram njàng ñaare duñ ko am ndax dañuy mooy loolu ñuy tàbbi mooy yàq seenum njàng waaw nga xam ne maanaam loolu ñoom it moom la ñu fas yéene def muy seenug dund am yéene jeexal ko ca tàkk te njariñ la àdduna ak àllaaxira amu ca amul njariñu àdduna lu am solo njariñu la àllaaxira waxaale wuñ ko yooyu yëpp daal ak mbir yu bari yu ngeen xam yooyu yëpp di ay mbir yoo xam ne ndaw ñu suñu leen jàppalewul rek dañuy jóg seenu bëgg ñu jëmi ko ci yooyu te fekk amul njariñ kon waajur yi ñoom itam faaw rek ñu jàppale seenu njaboot yar leen ci lislaam ko defee bu ñuy xam ak di xàmme waale ndigal lislaam yi nga xam ne dañuy xàmme ci njàpp gis ne bi ñuy xale bu ndaw lañ leen tàmbalee jàppaloo ñuy jàpp ak julli xàmme ci jàng alquran ak qasida xàmme ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xàmme ci toog ci jataay yoo xam ne lañ cay wax lépp lu jëm ci yàlla lay doon su ko defee yooyu yëpp moom it waajtaay la wax nit ki su ko màggaalee rek da koy amal njariñ lool fi mu ne bu ñu yàlla dimbaliwul nag ca kanam dana gën a doy waar lool ca kanam moom rayante beeg mbir yu lëj yooyu dana bari lool ndax boo xoolee li gën a bari ci xale yi léegi yi dañ leen a bëgg a toq ci ni nasaraan si di yare seeni xale nga xam ne sax seeni foowukaay lañ leen di wutal nga xam ne suñuy kër yëpp léegi yooyoo ko fees nga xam ne xale yi dañuy yor ay jeux yoo xam ne tuyu ji da ciy bari lool nga xam ne li ngay seetaan nit ku yor ngànnaay lay doon di tiire di rayanteeg ay moroomam waaw nga yor ko di ci fox di ci xàmmee su ko defee loolu am na lu muy def ci seen biirum xel nga xam ne mbirum rey ak tuur deret day mujj woyof ci ñoom lool
waaw te bu yàggul rek daanaka waxuma kii rey waaye nit ku gis ku ñu rey rek da ngay daal di tàqalikoog sa sago daanaka da ngay bëgg a wéradi waaye léegi moom jam nit ak rey na nit ak bisu set nga dégg yu mel noonu fekk ñu ci bari léegi loolu dañ koo màggaale bi ñuy xàmme rek foowukaay yu mel noonu lañ yor waaw jeu yoo xam ne daal da ngay tiire rek wala yorub oto fu ne nga jaar faak moom di mbëkk rek ko defee yooyu yëpp nag fi mu ne am na lu muy bàyyee ci nit ki loo xam ne rek bu màggee day bari yoo xam ne day woyof toll cim xelam comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ki day judd ci fitra lu nekk ca moom rek ay waajuram ñoo ko cay def war nañoo xool bu baax ci lan la suñu njaboot di xàmmee ak buñ ne bëreet ñoom it ba sànni seen bët ci àdduna lu ñu war a bëgg ndax la ñuy bëgg jar na ko ndax lu mat a bëgg la wala déet ku ñuy roy kuñ bëgg a doon ndax kooku ku mat a doon la wala déet loolu lépp lu mat a bàyyi xel la ci njaboot. moo tax suñu jotaay bu njëkk ñu di ko tàmbalee ci dénkaan bii nga xam ne sëriñ bi da koo def ci téeréem bii di tasawud as-sixaar samaytuhu tasawud as-sixaari ila jinaanillahi sil anhaari muy téere boo xam ne daf ko tudde yóbbuluk ndaw ñi loo xam ne ndaw ñi danañ ko mën a yóbbuloo ci seenu dund mu ñu ci jàngal iman islaam ihsaan nga xam ne ci ñetti xaaj yooyu ci la tëral téere bi jàngal ñu ngëm yàlla ak mboolem lu ci aju indi buntub islaam muy jàngal ñu nu ñu jëfee santaane yi sunu borom yi la ko tàmbalee ci ndox ma ngay jàppoo na nga cey jàppoo nooy jullee nooy woore nooy joxe sa azaka nooy aje su julli bu yàqoo lu koy defar yooyu yëpp mu daat koy jàngale ñetteel bi mu jàngal ñu li nga xam ne mooy ihsaan muy sellal muy loo jëf yàlla rek tax nga di ko jëf ci njëlbéen gi nag mu def benn muqaddima boo xam ne mooy doon suñu ndénkaane tey sëriñ bi tuddi ko nasiha ak laabire wax gi wax ni yaa ayuha sibyaanu laa tashtaxilu an il huda wa bil ulum ishtaxilu fashtaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalis ashaqaawa wa laazimu man laa yasaalu aabida li rabbihi ila hudaahu qaa'ida fa kullu man baadara waqta sixari ila alhuda staraaxa waqta alkibari wa man tadaaraka allazi qad faata min allaga wa amara al awqaata bi tawbati nasuuxi wal iqbaali ila al ilaahi faaza bil kamaali sëriñ bi tàmbalee ci wax ne yaa ayuha sibyaanu laa tashtaxilu an il huda wa bil ulumi ishtaxilu yéen ñi nga xam ne ay ndaw ngeen di door a tàbbi ci buntub àdduna mu ne mi ngi wax ne bu ñu ittiwoo lenn lu dul ak njub nag am na ay moyens yooyu jëfandikoo ngir am ko loola la ci jiitu nag mooy xam te kon mooy jàng moo tax mu teg ci ne wa bil ulumi ishtaxilu waaye nag na ngeen ittiwoo xam-xam ndax xam-xam làmp la boo xam ne daf lay niital siraajun muniir làmp la boo xam ne daf lay niital ndax ñu jàngal la nga xam mooy tax nga xam la yàlla def ak la yëlluta def la nga war a wax la nga wërta wax na nga war a jëflanteeg nit ñi ak na nga xam ne waroon a jëflanteeg ñoom la war sa digganteeg sa borom war la sa digganteeg sa morom war la ci say waajur war la ci say mbokk war la ci say dëkkandoo war la mboolem ci ñi nga xam ne yaa ngi dund ak ñoom ci kaw suuf loolu lépp njàng mi ak yar bi moo koy indi moo tax mu ne kon nag da ngeen ittiwoo xam-xam te suñ waxee xam-xam rek mooy njàng mi ak yar bi ndax xam-xam bi mooy jur yar bi kon loolu mat a bàyyi xel la kon bu ñu ittiwoo lenn lul ak njub waaye nag li ñuy tax a jub nag moo ci jiitu kon ca lañu war a ittiwoo te mooy xam moo tax waajur yi ñoom it am warteefu nag war a jàppale seenu njaboot ci ñu xam sa doom loo ko yàkkamti rek ba mu tax nga xañ ko warteef yi ko war ci digganteem ak boroom subhaanahu wa taala loo ko yàkkamti rek nanga ko muñal mu jàng ngir xam lim war a xam ndax doom moom nawle la dafa am ñoo xam ne seen doom dañ koy jàppee ne matériel buñ moom rek
nga xam ne dañuy xool fu leen soob rek ñu orienté ko jëme foofa wala luñ jàpp ne mooy tax mu teel a yor alal ci àdduna ba noppal leen rek ca loolu lañ koy orienté waaye nag doom moom da ngay xam ni nawle la ñaari anam moo siq nit ki yow waajur yi loolu la siq sa doom it loolu rek moo koy nekk mooy sa digganteeg sa boroom ak sa digganteeg àdduna sa digganteeg sa boroom jàng mooy tax nga mën a xam la ca war ba mën koo taxawee sa digganteeg àdduna itam ab yar dajee baax mooy tax nga xam saw doxin ci àdduna ba mën a lijjanti sa bopp ñaar yooyu nag nga xam ne moo la war yow waajur wi loolu rek mooy nik sa doom moom it xamal ne kuy màgg ëllëg la war a am soxna war a yor njaboot soo fooyee ak dundam wala nga jëmee ak dundam ca la neex te xooloo ca lay njariñam ba dox digganteem ak jàng su màggee dana la mere lool su dee ba xam na la ko tee xam ci yow la bu la ko mënta wax ci làmmiñ itam ngir respect dana am lu mu la jéppee ci xolam ndax dana gis lu bari yow yaa ko xañ te day xam ne fa mu tolloon foofa amutoon sultaan ci boppam ku ñuy dimbali lay doon yaa ko waroon a dimbali te mooy xool la am njariñ ci moom nga jëme ko ci nga xam ne su koy bañ sax danga ko cay forcé looloo tax nit di yóbbu doomam ci daara muy daw waaye daf ñu koy sax egg léeg-léeg ci di ko jéng waaye fi mu ne boo xamee ba xàmmee rek sant ay waajuram rek lay def kon nit dafa am foon ba fa tollee des koy jàppale faaw rek nit ki nga dimbali ko ba lim war a xam mu xam ko kon loo yàkkamti sa njaboot war koo may yidda nag ci may ko mu jàng ba xam diineem am njàngalum gàtt nit ki war caa jële xam diineem su ko defee suy dem ci micc nag mu mën a doon mu dem ci ndax yooyu yëpp njariñ la waaye ne dafa am loo xam ne moom lu mënta ñàkk ci bépp jullit la muy jàng ngir xam diineem bala ko war ci digganteem ak boroom mu mën koo taxawee su fekkee dafa bëgg nag wéy nag gën a xóotal ci xam-xam ba mën a doon boroom xam-xam boo xam ne moom day bokk ci ñi taxawee diine ji ba mbiri du raaf loola itam lu am solo loo xam ne su ko njaboot tànnee itam jërul waajur di ko ci génnee am na ñoo xam ne danañu tànn ngir doon muallim boo xam ne dañuy jàng alxuraan di ko jàngale waaye daanaka sax seeni njaboot duñ leen ci bàyyi seeni waajur duñ leen ca bàyyi ndax séentuwuñ ca njariñ lu am solo dañ naan doonub sëñ daara moom tardé la rek ndax la gën a bari ci ña ko doon dañuy gis ne rek xaj na lu bari ci seeni mbir nañ koy bëggee duñu jàppandee ba sax tànnuñu seenu njaboot di ko doon nga xam ne mën nga ko def sax métier waaye daanaka duñ la teg fenn dañuy jàpp ne sax du métier dañuy jàpp ne yow néewoo ci dara